mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. mbokk yi seetloo boo doon waruloon baax ɗon keloh Anni Diarra yo heɓɓide mbirda hew mbirodi daari journée culturelle ɓuy Diap wote le 21 juin bo ajeni Philippe Diap mi heldo filon tora maron wonɓiti fanfi ɓeyɗon oluɓeɗo Mohamed Fall da onni ɓuy Diap di programme nga xam ne da journée culturelle wara kon ɓuy Diap ayatede neni femme Mohamed Fall fas yéene bugude aj kali fan fa kuɗɗi bolwara teɓi ɓuy Diap gépp ndax Mohamed Fall wote o iri présenté o ndax ri mance Philippe Diap mancene bang e jeego mais wote nak be ɗon olo beere da rawna iñede panga daare biti dikke ɓuy Diap fana wote ɓo ayte ɓo deftere pokke fan fa daare benene kon nak pap yen ay haaladene yen also ɓoy nga xam ne daan tiɓudino ambiance femme fa ɓo kolof dara sañ boulevard Diap kolof boulevard Diap a sañ tigena wono yuulere ɓuy Diap yuulo teɓa cosaan voilà Pape Leye wono rek kon rek daare ɓeɗeɗe bo haalde fam Modou Fall mais man maro bo ɗewde koƴƴi Modou Fall la tokode nani a partisan et tout vraiment kokode charpe nga xam ni Mohamed Fall da dessin o wote ɗon alo bise wote ɗi ak toga ron wote waaw jërëjëf Omar Ciss bono waɗoro bono gërëmulo bono wonati bise waɗa lahta solo trop mais bono félicite Mohamed Fall parce que il se mérite so Mohamed Fall de no ɓoy nguy biti
di ɓowi ɓo di grand frère ɓo di kooju ɓo kon bise wota ɓe ɗi lahdira cakɗe ɓo minro ɓo arina ceko par ce que orso kolle ƴeeɗa yuɓiri ɗi ɓoy ɓe ha bise caltari par ce que o bunen laha kooji o bunen laha dekkondoye o bunen laha mbokome kon bise wota ɓe mine yo ɓura min ɓo pang yengo bittite ɓo tattalay kattani ɓoɗo ɓo min accompagne Mohamed Fall di yeere paguiɗe ɓoy jappa par ce que ɓoy jap mertude yiɓe ha Mohamed Fall na par ce que ɗi hende jeune talent hende jeune ingo yiɓirete lahta talent lahta cer owna respecte ta ow yedda ow cer kon tilni on ɓoy jab nalla yiɓe ɗi henene feede yiɓe te iso ɗi ferte neɓo kon demin koɓe def jamma bo baax yen haalana bisimillahi rahmani rahim yen ɗum hone alhamdulillahi rabbil alamin dafa Omar Ciss tamit bona gërëmuro bona mbiɗe liggoyi refette yefana pange beere teɓe mbiyetede yen tu yen yino jab jebɗi yino rawatede bisi mande nenen kon demin koɓe defa henne jamma ni yen haalana bisimillahi rahmani rahim yen ɗum hone alhamdulillahi rabbil alamin merci Mohamed Fall demin koɓe defala jamma yifu bugor ɗi mbeɓeɗi jab ɗi politique ɗi lepp demin koɓe defalana jamma si barke Seydina Mohamed bara Moustapha Kandji ande ko cawata Assane waaw Omar Ciss muna woɗo jabdu ɗon tu muna woɗoɗon bo baax a baax waaw biseke jabde waaw ɗe hende bisiyenge lata solo waaw par ce que fo ot iñe ɓo poko wojeera ɓeeɗa présenté bi ƴe moromi Mohamed Fall i moromi Mohamed Fall da poko mani je lahta i logo kay ƴa andi jamma yi mbokoyi kay waaw Mohamed Fall liggéey yi yënkebiti da tax ɓo tewi mande ha parce que hente ɓoy yënkebiti ɓoy fu otti rek faari seere yino baax parce que baax da lepp o fu lah njiriñ jinna fati teɓo ta yiɓa ere teɓaɗa kono yiɓa ɗemin kopa habra arna bo baax a baax semaine culturelle jab fofne waaw semaine culturelle jab waaw alhamdulillah parce que yiɓe baax baax o parce que gin bu nekk fu lahta culture waɗɗe kiil bu nekk fo waɗɗe min teɓa yiɓa ha dane tehe ɓo yuh mais yiɓa ha fo pagayrira rek après muƴo ti culture o te culture ɓoy fo yeeri rek après fona yeetige fona cangira dada mane besije lahla o solo ɓoy jab waɗena caga bo ba sekkil woɓe organisateur yi enene yiga ay lah solo ay bolda ɓo tamit ɓo genti yuhonto ɓo genti meranda tamit waaw liggéey lahta solo lool machallah fan fi Mohamed Fall Gante fan fa alhamdulillah Gante baron ena espiriro waaw fan fa moom machallah bo ena espiriro bo baax a baax ta ɓo sañu koon sax diggenti hokɗaxa mais walte yino inchallah walte yino jërëjëf bo kontaan bu baax jërëjëf kon Pape yen haalat rek koƴƴi Mohamed Fall da homodene ni yen sañ avancé comme xam naa ne actuellement bo e fii yen sañ rek
waaw Pambay foto bo kolude fammod fall dawje lohuta tigene ono yuuli buy jappa yuulo wode bo ajdara bo ana defa boyena ono Adama Touré koy baha yula da hamdene ne encore bo nga xamne bana ora boko dera ne yuulu buy jamna seyura kon jab tigi la journée culturelle rek fay at wa ay ni tigi de nani wa ate yuulo pang paga di cosana yuf mesa ar gina ar koy ki gina kon bara journée culturelle buy japp wode woksude cosaan at tige nga xam dana wonu yuli buy jappa kon yan payen also iñe wonaro pang dera niki
Thank you.
moom nag bu ko fàtte ginnaaw loolu bokk ci ñàkk fayda nun ay séeréer lañu nun ay séeréer lañu nun fii la ñu juddoo lii ñu ñëw tey man xaw ma diine de waaye ñun day fonk nañu ko te nit day fonk baaxu maamam bokk na ci am fulla nga fekk say maam di def loo xam ni yàqul seen diine nga di ko fekk sak at fii moom moo tudd Yaku Siis lan moo waral Yaku Siis mooy sunu maam yi bi ñu sañcee dëkk bii en 1645 yàgg na de Andaxa nekk fi ak Jalguñe dem nekk fi jaar ba fële Andaxa ñoo nekk fii ci Tegal ñu naan ko lex ko bi ñu àndee fii Njaay olu jóge fële ñëw fii ñoom ñett ñoom ñu ñëw def ensemble wut lii niñ koy wutee ay wax yëfu maam yi la man sama maam bi jur sama ndey moo nekkoon fii daan ko garder waaye moomu ko nekk Njaay boppam moo ko moom lii Morolan yëpp commune Morolan 18 villages la xam nañu lii te dëkk bii ñu nekk moo ëpp ci Morolan li tax may wax olof nag dañoo am gan goo xam ni musu fee ñëw ku am kóllëre yàlla def ko muy député Pastef barki dem ñu joxe ku seetaan TFM mu ngi jàkkaarloog waa TFM di wax muy Assane Diouf yàlla na fi yàlla bàyyi ñoo nga dëkk ba am solo Assane Diop ñoo nga ci dëkk ba am solo dëkk ba am fulla dëkk bu commune Morolan respecté kii mooy dëkk bi ëpp ci commune Morolan te kilifa yi fi nekk ay kilifa lañu ndax dañu ni koy gi jàpp gaan yaay yi jàpp gaan koy yi jàpp gaan koomi jàpp gaan di jàpp gaan kon waxee laa bis ba kay oyof loolu li may ñëwal dama ñu doomu Njaay bopp mooy jàpp nag moo jiitu Njaay bopp jàpp bi nu koy def bu njëkk ba taw koloo ya dañu doon ñëw di jàpp nit ñi di leen jaay ñoom ñu wut seen yëfu bopp dem fële ca àll ba dëkk fa mu ñu xëyee dañu ne uyen jàppoo koowo loolu moo wën turu jàpp kon jàppoo boobu moo njëkk Njaay bopp bi fi Njaay olu ñëwee la am turu Njaay bopp kon loolu moo fi njëkk Njaay bopp jàpp boobu nag moo nekk nii kon Assane ñoo nga dëkk bu am jom am na nga sa xarit bu am jom xale bu Morolan fonk sunu kilifa nag mu ngi fii muy
kon ndey ak baay kon jërë ngeen jëf loolu laa amoon kàddu yoo xam ni ma tàmbali ko léegi nag xam naa ne moom aca boog bisimilah nee na mu ngi nuyu ñëpp nee mu ngi sant ñëpp nee di gërëm ñëpp yi nee na surtout Souley mii ak Serigne mi nga xam ne mooy magam ak Baye Omal mi nga xam ne yàlla def na tamit mu ngi feebar mu ngi këram kon donc nee ñun waa Njaay bopp bu ñu xeebante suñu biir wala ñoo xeebante suñu biir nee kilifa nekk yàlla moo koy def mun ngaa bañ a am tus waaye yàlla def la ngay kilifa nag nee na kilifa nekkul ci ay yére am na koo xam ne bu waxee nit ñi dañ ko dégg am na koo xam ne bu waxee kenn du ko suñu mag ñëw na te fële ngay bàyyi kon boog sëriñ mi moo waroon a wax waaye daa boo ko goree si de moo fay jàmbar rek am na léegi waaw guy gii boo ko nekkee guy moo fay kiyet waaw kay kon xar lay jur waaw kay jërëjëf gaynde lay jur waaw kay fekk ko fi kii taxaw mooy yaakaaru dëkk bi professeur la ñu dénkoon ko lycée Pikine de lycée Canada moom la yoroon ba retraité foofu kon kilifa la professeur la kon kilifa la ci wàllu histoire kon yaakaar naa moo yoroon dëkk bii nag pendant 30 ans wala mu ëpp ñu joxoon ko dëkk bi nag mu yor lii ñuy def daan na gën a xumb nii nag waaye dañoo toogoon depuis Covid ba léegi defuñu ko ñu ne ko ren boobu dinañ ko dee xilaat waaye lii bu doon am fépp day fees autorité yëpp dañ doon ñëw fii waaye nag autorité bu mel ni yow nag mosuñu ko am nekk nañu waxante dëgg autorité député mu ñëw or bii mosu fi am nañu waxante dëgg kon nag kii mooy sunu mag kii mooy sunu kilifa kii moo tudd Assane Mbengue ku ne xam na ko ci biir Njaay boobu Morolan yor na ba yor Morolan yëpp ci wàllu culture kon tamit Assane a ngi nii Assane Diop a ngi nii Assane Mbengue seen doomu ne ngeen kon boog Assane kaddu gaa ngoog nga am ci kaddu yoo xam ni nga dimbali ko ci député ba dimbali ko njaboot yi nga xam ne moom la ñoo la jàkkaarloo yow ngeen baal ma nag. jërëjëf dama naan jërëjëfati sax waaw ñu ngi nuyu ñëpp xam naa ne naa loo ci waxe lool parce que sama wax ci wolof dafa soreetul gars yi ñoo ma yàq ñoom gilaay yi ba sama wax wolof léegi demewul noonu ñu ngi nuyu ñëpp di jégalu ci ñëpp waaye surtout du sant ñëpp nuyu yi jégalu yi ak sant yi ñu ngi koy teg ci loxo sang bi ci jotaay bi Assane Diop te ni Sénégal bindoo mooy sunu kilifa ñun ñëpp tey balaa may sonné damay def précision pour Serigne Diop parce que sama turu juddu Assane Mbengue la waaye comme jamono yooyu ñun amuñu état civil ñu jox ma turu Mor Mbengue enseignant la professeur d'histoire et de géographie jàngale bàyyi jàngale nekk ci administration censeur ensuite proviseur donc lycée Pikine laa jëlee sama retraite en 2019 nekkat fii nag on dit souvent les enseignants sont en retrait ils ne sont pas à la retraite ñu dénkaat ma benn école fii jéem a relever défi loolu sama présentation la am naa mbégte lool nag mbégte bi yéen a ko waral yéen a organiser mbir mi ndax dama juddu ñu tàbbal ci sama nopp ni nee daa juddu ñu tàbbal ci noppam ni Njaay bopp ji li koy yëkkati li koy jëmali kanam nee li koy yëkkati li koy jëmale kanam mooy lii ñu def ndax ñi fi tëdd tey suñu maam yi nekk fii loolu laay wax de rabu dëkk bi nee rabu dëkk bi boobu
tuur bi. tuur bi waaw kay. li mu gën a soxla li mu gën a soxla mooy lii mooy lii ñuy def culture. loolu nag laa jàpp loolu la jàpp. ma dundee ko pendant pratiquement 40 ans nee na mu dundee ko pendant 40 ans ko yàgg na. moo tax lii su gëjee am rek mooy lii su ko am naa feebar su ma ko waxee su ma ko waxul yëpp am na feebar bu ko waxee bu ko yëpp am na feebar. ah loolu aussi ne loolu nag. méngoo li Senghor wax mais méngoo li nga xam ni président Senghor waxoon na ko. nee na aada nee na aada. mooy ndorteel mooy ndorteelu. mooy njeextalu yokku doomu aadama mooy njeexteelu. yokk doomu aadama ak mooy yokkutelu doomu aadama. ndax balaa ngaa dem ci benn wàll balaa ngaa dem ci yenn wàll yee. da ngay xam sa bopp da ngay xam sa bopp mooy dëgg nag. parce que soo xamul sa bopp boo xamul sa bopp. mbaa soo amul ndëgër laay boo amul fooy taxaw bu dëgër waaw. ngelaw bu lu ñëw ne mën na laa faxas mën na laa yóbbu. loolu moom loolu moo tax ne ñuy wax enracinement et ouverture loolu yaa ko xam. waxul ouverture ak enracinement waaw. nañu nekk li ñu nee d'abord waaw. soo ko ànd ak nit ñi dëgg la. moo tax aw ma ngërëm waaw. bu ma mën a doy ci sama xol ak sama xel ci turu waa Diab lii man nag jëw naa leen de benn jëw bi jëwu nakar la nee na jëwu naqar la. waaye bi mujjee jëw bu neex la jëw ba neex la. yónnee naa ci yéen nag ne yónnee na ci yéen. parce que dañoo tase Morolan ne da ngeen dala Morolan. journée culturelle Morolan journée culturelle Morolan. groupe Diab dugg man xaw ma li ñuy wooy xaw ma su ma waxee dëgg rek xaw ma li ñuy wooy damay wax ne Séeréer Ndut dafa am ni ñuy feccee ni ñuy woyee ak ni ñuy leneenee dëgg la. su ratee rek moom fu amee benn faay rek xam naa ko dëgg la. donc ñu raté seen entrée waaw. Morolan dëgg la. waaye ñu dem journée mondiale de la diversité culturelle waaw. ma gisaat Jaaku Siis tuubu Jaaku Siis bu bag bi moo génn ci foofu ni ngeen duggee foofu woy boobu bu leen ko bàyyi de boobu mooy séeréer woy bi bàkk bi ni ngeen di sànnee seen tànk loolu mooy Séeréer Ndut da ngaa fàttali samay fecc xanaa waxatuma fecc ba. ak daaw na waaw mënatuma ci ni génn fu mu ne dama seey ci culture man nag dama waanewul bari wax dëgg la. waaye su doon bari naa waane comme kii bari wax waaw. fu ma toll damay woy dëgg la. te di ko gëstu nag waaw sëñ bi ci gàttal la loolu la lii daal kuñ ci mën a jàppale xamal ne Sénégal yi ngay jàppale parce que lii am na beneen facteur bu ne ci biir sax maanaam dox kii boole nit ñi damay wax ne sport dëgg la. ak culture ki la gën a mere su nga nekk ci ndënd yi bu lay lang mu lay song du ko tey lay ndeysaan. su kontaanee bu ngeen dikkee ni ku songante ni kenn du ko tey donc day boole gën a boole nit ñi ngeen boole pas-pas boole fu ngeen di jëm te ñun loolu lañ soxla jërë ngeen jëfate yàlla na yàlla sàmm bu mu doon benn nag nay bari lii mooy dundal dëkk jërë ngeen jëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.